waay fii damay làqatu commissariat bi yow Idrissa yow ma def maanaam bandi bu nit di def rek man bandi naa ko woon ba toog man wëyu laa peegar laa vampire laa ragal ma dooru ko mën a de damaa fëgg sama dënd rek damaa fëgg sama dënd rek Idrissa kaay reetaan na ma xool souris-moi dóoru ma wallaay dóoru ma la moo ñaaw de duma la dóor léegi Idrissa dama indil ma ndox ma naan waay wax naa ba sama kaay wax naa ba vaccin yi jàpp ni ñoom kaay ma xamal leen ne de vaccin yi man rek la ñuy muslu bu suba tey jotee dañ man suba xaana leen laaj ci làmmiñu Seex Saar waaye man ci ngeen may bàyyi voilà ay Fall dinañ ma ndox ma naan kaay doo ma laaj ba xam nga léegi dama prendre âge léegi mag laa bëccëg du ma naan ndox bu sedd suba teel Loso allez vamos Idrissa ne saute pas les pneus c'est pas sûr hôpital il fait long roi Baudouin nañu c'est ça français tey rabu français laa am Léon Dippo la tudd Léon Dippo Idrissa ñu lan la su ma nii nga naaw yow sensible nga de aja sa poxotaan dama la coxataan ajal ma coxataan la yow caga nga rek yow mii sant sama doom nga Idrissa dama indil ma kii waay papier soleil bi ma lire tey journal xool xew-xew bi ndax politique bi lëmbee na jamono ak changement bi am Macky Sall Idrissa ay waa jéggi na télé bi Idrissa jéggi na télé ba kay yow Idrissa xool ma 16 ci biir 16 ci biir ma toog da nga koy yónnee Dakar ga de mu dem guy ga lii kenn xamul lan dëgër nga teg ko nii ci digg bi fomp ko merci beaucoup nguur nag dafa neex nguur dafa neex boo toogee nii ci dokkaas bàyyi ku la ko sant Idrissa fompal ma sama dàll yi ak sa mbaxane bi sa mbaxane bi fomp dàll yi Idrissa ma laaj la benn affaire yow papa yow lan mooy sa problème ak Idrissa yow xanaa moom mooy problème bi man mënuma nelaw mënuma def dara nga naan Idrissa rek kii yëpp ni bu jógee ci ngegenaay tegal lii kii sama kuntaakintee la kii man maa koy liggéeyloo yow tu es mon princesse xam nga lu tax yow dama la jur fa ma la war a juree nga nekk fils unique nekk sa waaw c'est pas faute sama fils unique la yow sama fils nga bu leen ma corriger mais quand même mbat dara yéen bu leen ma corriger saa leen ma sama fils unique la waaw lii la répété nag moom sama fils unique nga yow dama la duur ci frotte yàlla sunu sama xamet nga nekk càppaacoli kii yow yaa ko war a liggéeyloo jox ko mu fompal jox ko mu fomp yow sa loxo yi nekkul pour fomp yow tamit joxal kii mu fomp Idrissa supposons nii sama dàll yi yàqu woon nii balaa nga Ndeye Fatou comme kii coono moo ko fi indi ci biir kër gi ndax dama koy fay que ça soit la première et c'est la dernière fois may liggéeyloo Idrissa dooru ma la may liggéeyloo Idrissa ngay ñëw tee fompukaay fompal daal lii. papa naam ñu waxtaan. dag maa soxla woon. waaw léegi man jànk laa. waaw léegi kay moom màgg nga moom tubaar doxal ba dee wax wala Idrissa foqal ma sama tànk yi en attendant demal ba ne ma xool la. wax naa la jànk laa rek jox nga ma naa xool ma ni ma rafetee. tubaarikàlla yaa ngi jongo ma nii kay yaa ngi. léegi yow man su ma gisoon ku ma bëgg nag doo ma ko wax. wax nga daal di policier kaay tubaarikàlla sama doom ni kaay ka wàccal def ko escalier ndànk bientôt kër gi dañ koy tabax ngay tokk ci escalier yi
léegi da ngay miin wàcc escalier ak yéeg escalier dégg nga waa këy kaatal ñëwaat ñëw arrière arrière aca avancé avancé yow koo bëgg dama la koy may bien vrai que ni sa papa la mais dama doon ruus naan la fasaa demal nga génn am ay far ñu lay doxaan ñu lay gérer di la yóbbu ay resto di la yóbbu ay endroit yu sombre parce que nag tubaarikàlla sama doom ji mel nga ni nga war a mel masala góor boo arawloo ay waa ko ñam mooñ léegi nag yow xam nga la laa bëgg yow soo doxoon nii ba gis ku la bëgg fasaa au lieu que yow ñu takk la nga sëy ji waaye moom mooy ñëw sëy si sa parce que kër gi yaa ko moom man samay bien yëpp si tur laa ko miite waxuma ak yow génn si waxtaanu famille yoonu mbindaan nekk ci d'accord yaa ngi may dégg bu baax xoolal nga gérer sama lépp sama or yi ma desee asut néew yaa ko moom xaw ma 24 carats ci des xaw ma yaa ko moom 18 carats yaa ko moom sama oto bii nga xam ne kalandoo la mooy daw marché bu bees fii nii amoo 6 yaa ko moom waaw. ba ma def anytime nag. danaa fa topp caay ñëw nag. anytime boobu nag du yomb de yow sa anytime c'est ay waay Idrissa waxu ñoo ak yow sa anytime 3 pièces laay def benn caay bi day buubu beneen bi fii lay yem beneen bi doon mbaq piip jaral nga moom. da ngay fay. guus poj guus poj loolu yow rek yow yaa ko moom yow xoolal génnal nga bëggante ndax sa baay am na ko te mën na ko te yéene naa la sama alal yéene naa la sama doole bëgganteel ku la neex. papa waaw. doo ma laaj ki may bëgganteel nu mu tudd. est-ce que jar na ko. laaj ma ndax yow xam naa ni sa baay nga doon yow da ngaa rëy bët yow da ngay viser de loin xool lu sori xool xam nga nag ñun ñu sant Sarr ñun suñu bët yi dafa rëy ñun fu ngand rek la ñuy xool tubaarikàlla macha allah Sarr Badio ma Sarr Awa Ndiaye yow foo jaar yoon la yow koy bëgganteel. papa ki may bëgganteel. ay papa ki may bëgganteel. devineel kay devineel ba nee nga wàcc escalier. muy gudd wala muy gàtt man papa ki may bëgganteel Idrissa la tudd. Allahu akbar. tey ma nii tey ma jaay ma jaay kontaan naa ci yow ndax nit day rëy bët sama doom su bëggee poro man ma doon jantal baax moom mu bëgg poro kon wàcc na yow lan nga ma deseel yow li ma bettoon si sa yaay yëpp récupéré nga ma ko tey su sama bët ma saa doon xonk fompal nga ma ko pasa lii nga ma desee loolu pasa ma ñàkk sama ndey sama baay pasa lii nga ma desee loolu pasa waaw ma ngay jooy papa. yow Idrissa Gana Gueye nga bëgg polo Idrissa Gana Gueye nga xam ne xale yeeg maire yeeg ñëpp moom la ñuy choisir ndax pro yee ko yor ñoom ñoo yor pro yi ak liir yi ak dollar yi foofu nga tànn sa bët. yow papa doy na yow moom ëppal nga maa la ko Idrissa Gana Gueye yow. kon nag réew mi nag ñaari Idrissa fi nekk Idrissa Gana Gueye ak Idrissa Seck ay waay Idrissa Seck waay ku nga àndal merci beaucoup doom merci beaucoup lii la olof di wax naan doom bu jigéen su màggee dëppi ndey waaye dëppi yow papa yàgg nga te xew Idrissa man yow papa man Idrissa bee laa bëgg. kan la kii dama laaj bul jooy ne pleure pas ak sa diggante ak yàlla nu mu tudd parce que yow bi ma lay for. papa yaa gën a xam ne. waaye tur waaw kii dama tudd Idrissa kii tudd Idrissa yow Fata Ndiaye nga tuddoon de Fata nan nga tudd Idrissa. ma sa bopp di yow Fata taxawal foofu bu ko jegee ba Fata
parce que bu ko jege bu ko laal parce que ak sa diggante ak yàlla parce que Idrissa bii nga bëgg war a dem ba pièce. yow papa Idrissa bii la kay. waaye tuur laa la ba pare bàyyi li yow. kaay wax la kaay xam nga yow wéeroo te da ngaa feebar xam nga yow wéeroo te da ngaa feebar parce que xale bu tuuti nga te borom karaw bu ñuul te doo ko fooy amee ak fooy ñàkkee parce que jigéen day rëy bët Idrissa de luwe yow xam nga ni yow Idrissa mii mënul ci yow sax si cee ngoon bu ko bëgg dégg mënul xam nga taxawal Idrissa jantal meen nga nag jantal meen nga ndax jantal meen day def yëf jantal meen maa ko jur sama doom la maa bëgg góor fële maa ko jur sama doom la li ma lay wax ci moom yëpp mi ngi ci moom kii vampire la maa seet ndeyam fanweeri at ndax moom mii dafa yéex a judd yaakaaroon naa ni sax duma am doom damay indisposé wuy ma ndax moom mii yaayam ni see ak man dañuy tëdd ba guddi mu jàpp sama sàkkara bi yéey koo yéey naa ko sëy boobu la boobu yow nag sa yaay daf laa jur yërëm la ngay taaw Idrissa déglu li ma wax bu baax famille yaayam noonu lañ mel de dañuy li te yow sa avenir yëpp mi ngi sa fii xam naa li ma la wax gaay bu ko bëgg dégg nga vampire la vampire bu bon bi tax leen na la vampire taxawal ni vampire ko tué dégg nga Idrissa bëgg la jërëjëf bëggante wu laa yow vampire nga vampire dem na jeex na bëggoo ko de bëggoo ko de yow